Alors, moi. Moi, piscine pâte et la ta gauche, je pense quelque chose comme ça. Ah, d'accord. Ah, papa, je me demande ça. On devrait faire pour me rendre occupé quoi. Pour moi, il n'y a rien de ça. Non, même pas. Tant, il n'y a que du trop, ça, quoi. Ok, donne un euro. Non, il y a ça, maintenant, il y a ça, malheur. Ah, ça, c'est trop mignon. Oui, et ça, en vie. Comment là, là, mais là, moi, il toque ça à chaque fois, de manière. C'est. T'es chou, toi. Ça m'a fait dire, tu as l'air, comment là, là, mais demain, mais à meilleur, là, moi, d'après. Ah bon? Non, sérieux. De malade. Non, si. T'es en arrière pour moi, double. Là, secret. Secret, il y a une combat. Non, comment là, là, tant que vous tenez, à chaque fois, ça me gagne, de mechas. Non, de mon yak, foule, de mon yak, tu vois. Mais comment là, là, là? Dans tous les cas, derrière une fille d'arrêt, l'eau de voir du pays. Ben, mais son nom. Ça va, maman? Ça va, alhamdulillah. Ah, oui. Ça va? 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 Parce que bagn ñëw ci gaara ba légui am na lu ñu mëna mëna ba parce que début bobu légui dama am ay sentiments pour yow di ma pelé beaucoup pelé non ma pelé yo da ma xamé ni da yow nga do sandé té li nga do wax yépp sa yaa ñu ci biir waay sa ñu ngay am na la bay wax di mo moy taw bu tay mais da nga buma té nga am ay mel mu ci biir déggo biir sa yaa ñu ci biir waay ci biir waay ci biir waay di la dégg ni ko gëna hol fi tay da am ci luma nek may wa rek sama tane a tegal lek yam gëna xam da am ci lo nek ay dina bof nak wala lo akre na ka kay ho ko le di way wax ma lo de fan ye mal la bëgg tay waxtan ya bashir mom nga top ye takku da nga gis mom mu lo baye bashir mom xana yow da nga neex de bashir limu jara mako joxe de yow princess buy jang ya fa la lay fek yow la yow lay sama da ma bëgg lu xol lan mo téré jox sa digënt ak jang a mo en say mo jang wala dañu du ñu dëgg ñu la té lolu mëna nek
kenn sant la liggéey kenn sant la defi lenn jàng lay la sant te da ngay jàng fan la force ah mala ma si bokk ñu ma si goor ak tama jigéen la kon la motax nga wara noppi te tey suñu digënté ma mo dama bëgg xam la ngay gis mom la ngay gis mom ba la moy problème da ngay gis mom kay la xam lu ma gis mom ma mako xam ñi am ñi am xaalif ñoo fi yow seen hôtel rek seen kër yi baax nga top bashir mu waye demé yow xam nga ni man bayuma kenn yaangi dégg kenn gennewul école yi yobbu fenn da ngay jang bo mané tok ba bokk ak bébé classe sax da ngay continuer di jang bu am moyen bu baax bu la nexé réd indi ay zéro waye da ngay jang jang bo mi la sax mo nga dem féké sa bobé da ngay commencé dougal ay farantok ay lenen bé mo nga genné ko téggé ko dëlé da xamné tollo go fofu non wala nekk go ci tabo di am jot bobu non diko def nga genné ko sa bobé ba mu sét wicc nga jang ci jang biñ la sant dara japp la ñak jom do mo la japp Je ne sais pas si tu as dit. Mais so bugul sa ndabet regé dina baye sa dox bi te jëmulé na tokki fe ñu jàng parce que man dégguluma man dama liggé ke bi sa kër ba mu tawax sa pour toi yayi dé yow da ngay changer méthode de vie nga jëm yo sa dom parce que ñi ay xalé la xamuñ dara wala ko ci sey biir wax na ay ma dék basé no doolem rek la soxla boko xamul na ma léral lako tay dé jank na bëgg nga wax sa bop dé ko kayo no mabashi era ne nek ak man de xamoo min nañu defal ndew tanki la oy nañu ne passé basi taxuma djik sax ha day gooma da bax mo xamoo wala jema le tres sa jabo di mo re interrompu djogol jox ma telephone da nga genn sa gare li nga nekké yagatu dara nit ñi dinañ ko xam kuy naan di lakatu sama mandel di nga fi yow ya raw ñep day tok fi di wax na nangam na yow ya tok sa kër gi yendal nga ma nga fanama bu waxé li nga li liggéey taxawal wër bu la neex nga ñew tok fo ngi ya ci nekk ay na may dund ci jaaru affaire yu melni ngeen ñoo xamne sa way lakal goor ñi ñun bakkel nañu am goor xarayam lu neex fu neex rek lay fa lañu princess muy data ngeen ci jaam bu sa wa man ci bass nga tey de suma fi sax ni mu léré ni ah wéy gis na lool sama dekkandoo yi ma al neeg bi de ndaysan nga ngama al lampe solaire bi ah tak man ne dama tok samedi ma ni keur ga def ma dara mané xam nga ñoo wété ni la yow xam nga sax nga def ni may wété ni wala insaan bi man doon gis na ko fekk ma tok ni man kissé waaw waay tay mo dum dugu ñu waxtaan ngay ka sa ngay bali
man tay kuma waxon dina dunduli kasse suñu fami ñun amul ku ci ñak ñun na la ñu man lepp lu may def dañ ma koy defal xamna dina la jaaxal suñu fami dañu dunduli non la ma boy ni ko bëgg jox mom ko séré ko yow mak ak yow xamantani jàgg na ci téné di boy en même di lu boy bu mo ko jox ci boy bi jabal la boy bu mbeut ci sa ko problème la bo xolé sama bëti ni may xolé boy bi ak bëti ni da gis ay yi bokul boy bu ma koy xolé yeen wax ngeen ko sax remarqué ki toi on sa dund li lay jëm dund na sa dernière fois ñu nga bëgg dundé mo nga dundé moto do yew bala ma tek sama tank sama yakki fek sama sama ni way nak aduna te deni moto bu toy bu nek dina ma sawu fu ma taxamon fuñ koy taxal ni kon sama dum ci karo ma yi te ci taw xam na tan ko ce qui ça ah ouais dafa deugal bop ki ki lum la mo fi am amu xalat amu dara sa bo jox mo ba ma dem mo am ko ne ka jox sun beti parang amu am wa ay ñoon mais boy bi ni boy jabar na boy wala yow do deg yow mo fi ni deg mo am ay sa bi ni deg mo mo fi am ça c'est que mo jox boy bi ni mu dem yow la mais dafa la pour les amis yow no comprendre le mané tegal mais xamantene am na tegal xam la la boy waxa lay ne borom keur man pour les amis da am ni mo wara xaar ki nek soobi bu am sukar xamna ak ma da tradi atana da soobi amana tele la ko do gis ko ma sax lu do ñun ko ma sax lu do amena ka ay sante yalla da sante yalla